xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. jërë ngeen jëf ci ànd gi ak ñun ci chaîne bii di Buzz 221 HD dañu koy tàmbaliwaatee ci mbirum Badara Gadiaga moom bi nga xam ni daan nañ koy placé sous mandat de dépôt démb la mbir moom mi daal di xew di fukki fan ak ñeent ci weeru juillet atum 2025 moom Badara Gadiaga nag ñu koy toppee ñeenti chef d'inculpation wala sax ñeenti chef d'inculpation la ñu teg ci am ndoddam maanaam ñeenti mbir lañ koy giiñ ci loolu yi ay avocat am daal nañuy sàkku ñu daal di koy may li nga xam ni moo di ab liberté provisoire wala suñu war a koy takkal bracelet électronique waaye daal nañ ko koy bañal ba tey ki nga xam ne mooy dossier bi daan nay ginnaaw bi nga xam ne daan nañuy xool Orange Money bu Badara Gadiaga daal fay gis nag ab somme bu toll ci 9 millions ci diggante 4 ba 29 juin ci diggante 4 ba 29 juin ci la xaalis boobee ci lañ ko daal di gis mu nekk nag xaalis boo xam ni koppar la yu takku loolu ginnaaw bi nga xam ne daan nañ ko gis commencé nañ di def ay enquête journaliste bi di Ngoné Saliou sax daan nay lim ay turu li nga xam ne moo di ay banque wala sax ay turu nit yi nga xam ne ñoom ñi Badara daan na leen yónnee xaalis weeru jot ma ci lim nag ay nit yu bëree bëri ñenn ñi commencé di wax ni Badara Gadiaga mii daana fay ay chroniqueur ngir weer bi ci dem ñu daan dem ci télé yeeg yu ni mel ci mbirum Badara Gadiaga moom mais nag ki nga xam ne moo di Pape Malick Ndour daan na ci àdduwaat incarcérer penser du mauvais côté est devenu un crime selon Pape Malick Ndour moom mi nekkoon ministre Pape Malick Ndour daan nañ indi ñëw ci placement sous mandat de dépôt bu Badara Gadiaga mu nekk ab figure politique nekk tamit ku jege lool ki nga xam ne moo di opposition bi waaye déclaration yi nga xam ne daan na koy def moo daal di waral daal di koy jàpp daal di koy teg loxo loolu yi mu jàpp ne nag ay dérive autoritaire la yoo xam ne régime bi fi nekk ñu koy def moom mii nag daal la muy wax ni xalaat daal di koy wax ca kaw daal di mujjee nekk ab acte criminel waaye nag daal di wax ni xalaat ci beneen côté bi maanaam bu bokkut ak fi ñenn ñi di xalaatee loolu yi nag daal di mujjee nekk loo xam ni lu doy waar la ci réewum Sénégal moom responsable affaire APR bi daal nay xam ne ni l'expression d'une opinion aussi pacifique soit-elle suffit désormais à attirer les foudres judiciaires si elle est perçue comme un critique envers le pouvoir maanaam daal mi ngi xam ne ni kon jamono ji yëkkati li nga xam ne moo di sa xalaat waxoo ci ak dal ak jàmm neen nag daal loolu rek doy na sëkk ngir nag ñu daal di lay teg loxo wala sax yoon daal di jug dal ci sa kaw bu dee dangay wax dafa nekk ab critique daal di koy jëmale ci nguur gi fi nekk ba tey muy wax ni justice en parallèle l'impunité dont bénéficient selon lui les partisans de régime maanaam kon jàpp gi mu jàpp ni les partisans de régime moom ñoom dara du leen topp ak luñ mën di wax carte de membre yi nga xam ne am nañ ko loolu yi moo leen may moo nekk seen ay office de bouclier juridique luy tax kon ba yoon du leen teg loxo loolu nag daal moo daal di jàpp ni da ko qualifié comme ab jurisprudence de bon camp traduire une instrumentalisation de la justice à des fins politiques ba tey Pape Malick Ndour mi ngi woote nag ngir daal di amal ab large mobilisation des forces spéciales ak politiques pour nag ñu daal di jeexal mbir mi nga xam ne jàpp na ne ab plésistrature la mu nekk nag ab gouvernance boo xam ni lépp dafay tourner autour du bon vouloir d'un seul homme maanaam lépp kon dafay nekk rek ci loo xam ni lu benn nit bëgg la mu nekk parlement la justice mu nekk nag loo xam ni kenn rek moo nekk di ko doxal comme ni mu ko bëggee tension bi am ci mbirum Badara Gadiaga Waly Diouf Bodiang daan nay recadrer maître Oumar Youm dafa wax ni daal dafa oublier ni moom mii mosuñu koo dégg ginnaaw bi nga xamee ni sortie médiatique bi maître Oumar Youm daan def nekk avocat Badara Gadiaga Waly Diouf Bodiang directeur général du port autonome de Dakar daan nay réagir ak fermeté ci ak publication bu mu def daal di minimiser les propos de l'avocat daal di woo maître Oumar Youm ngir nag daal di koy wan li nga xam ne moo di passé politique am ak responsabilité yi nga xam ne doon na ko assumé ci régime bu Macky Sall boobee. Maître Youm dafa fàtte ni moom mi moo nekkoon ministre des Forces armées jamono yi Macky Sall mais nag daal dafa doon rafler en masse les Sénégalais waaye nag mosuñu koo dégg mu daal di wax ci mbir moomee wala mu daal di indi ñëwu ci ab temps waaye nag daal loolu yaa di xamle daal nag tey jii mi ngi convoqué le bon Dieu ngir mu soutenir sa position dans la défense sans illusion d'un opposant dérivé supporter dignement le retour des bâtons à réagir Waly Diouf Bodiang DG du port autonome de Dakar. Virulence grandissante du débat public, Demba Kandji daan nay interpeller l'État du Sénégal. Le médiateur de la République, le juge à la retraite Demba Kandji daan nay exprimer préoccupation bi nga xam ne am na ko ci virulence bi nga xam ne mi ngi am ci débat public bi au Sénégal rawatina ci plateau télévision yi ak les réseaux sociaux mu nekk nag daal ay injures yoo xam ne nee na loolu lu yoon tere la daal di fàttali moom magistrat bi nekk à la retraite ci ab entretien bu mu accordé la rajo RTS
de Sédhiou mi ngi exprimé wu nag profond inquiétude bi nga xam ne daan na koy am ci tournure bi nga xam ni moom la échange public yi di jël maanaam weccante kàddu yi ñu weccante kàddu ci penc mi di jël les réseaux sociaux mu wax nag daal moom mi daf ci plaindre bés bu ne nee na moo nekk ay instruments clivants yi nga xam ne mooy diviser suñu société bi maanaam moo leen di xaajale ba tey jii ñëpp ñi ngi ci poche am maanaam poche kon réseaux sociaux yi ni mel ba tey dans un studio de télévision le réveil a été brutal ci ab studio de télévision daal moo xam ne réveil bi lu brutal la loolu mu ni nag ak situation yi yëpp Demba Kandji daan nawee jàpp ni état bi dafa war a jóg ca gaaw ga daal di woote ab renforcement des cadres législatifs et des moyens accordés au conseil national de régulation de l'audiovisuel ngir nag ñu daal di mën a taxaw ci mbir moom yi ni mu gën a gaawee mu ni am na ab régulation bu ñu war a def waaye nag dañoo war a jox ay moyens CNRA bu baax a baax daal di woole responsable des médias ngir ñu daal di am vigilance bu baax a baax waaye nag ñun ñi ñëpp dañu war a jouer ab rôle bu am solo ci wàllum censure ak yu ni mel. ba tey moom Demba Kandji mi ngi interpellé aussi animateurs yi ak journalistes yi ñi nga xam ne ñooy jox nit ñi kàddu ñu daal di bàyyi xel bu baax a baax tey di jéem a stoppé ñi nga xam ne ñooy wax yenn wax yi nga xam ni jaarul yoon. dañuy jógee ci loolee mbirum Demba Kandji parce que daan nañ suñu ñëwaat mbir yu bare bare ci loolu waaye nag dañu dem ci mbirum Ousmane Sonko ak le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye démb président Diomaye daan nañ koy jébbal rapport bi tukkee ci waxtaan bi ñu doon amal muy ab dialogue ci réew mi rawatina lu jëm ci wàllum élection yi ñu dëgmal mooy lu jëm ci wàllu fichier électoral bi lu jëm ci kan moo koy organisé ak lu jëm ci sax ñi nga xam ni ñoom ñu koy organisé mbir yu ni mel moom mi démb daan na ci indi ay leeral waaye daal di indi ay leeral ci réew mi ak ci digganteem ak le premier ministre Ousmane Sonko moom le président de la République daan nay xam ne ni amul benn jafe-jafe ak son premier ministre le président Ousmane Sonko di xam ne sax xaritam la waaye moom ni le président mi ngi woote waat ci ab réconciliation maanaam ñu àndaat nekkaat benn daal di juboo ndax moom daal mi ngi fàttali sax ci réew mi bi mu ko jëlee rek daal di def serment le 2 avril le 28 mai dafa woote waat dialogue ci wàllum yoon ngir nag daal di fexe ba nit ñi gën a amaat yaakaar ci justice waaye tamit daal di fexe ba réconciliation daal di amaat bu baax a baax loolu yi moo tax mu daal di xam ne ca dem gam demoon ca tugal ca réew États-Unis ñaari jàkkaarloo yu fa ëpp solo mooy bi mu def ak le président de la République ak chambre des commerces muy xam ne ni bi mu def ak chambre des commerces daan nay sàkku ci ñoom ay financement yu jëm ci wàllum réew mi waaye nag ngir loolu yi faaw mu mën a am rek faaw ñu am lu ñuy wax am réconciliation maanaam ak juboo fexe ba kon daal réew mi daal di am dal am jàmm moom le président de la République loolu la daal di wax mu daal di bokk kon ci li nga xam ne loolu la jàpp ni rek mooy tax réew mi kon daal di nekk ci jàmm le premier ministre moom kàddu ya mu jël daan nay wax nag daal dañoo war a fexe ba blocage yi nga xam ni ay blocage administratif la di am ci réew mi daal di jeex nee na amul benn obstacle bureaucratique boo xam ne nag war naa freiner l'action publique nee na nag daal dinañ déployer session digitalisée des courriers dans les prochains mois ba tey moom mi nga xam ne projet yi nga xam ne dañ koo financé ba pare ñu nekkoon di ci liggéey dañ koo war a baral ci nu mu gën a gaawee nee na nag daal primature bi dina topp bu baax a baax li nga xam ne moo di boobu leen mbir ba tey mi nga xam ne ni projet yi nga xam ni dañ koo bindoon ci loi de finances rectificative bi ñu amaloon nii na loolu war nañ koo tàmbali wala ñu lancé ko ci ab dale bu toll ci fanweeri fan moom le premier ministre nag daan nay àddu ci yeneen mbir yu bare bari lu ci mel ni la gouvernance des projets interministériels mu daal di wax nag dañ ko war a renforcer bu baax a baax daal di primature bi sax moom mooy arbitrer les projets mu impliqué plusieurs acteurs daan nay wax tamit ministre bu ne war naa assurer li nga xam ne moo di ab suivi rigoureux ci engagement internationaux yi nga xam daan nañ koy am ak présidentiel daal di wax tamit ay rapport trimestriel dina leen ko exiger ñetti weer yu nekk ba tey moom mi daan nay wax nag ministre bu ne war naa actualiser feuille de route bi nga xam ni moo la daal di am lu jiitu mois de juillet kon daal moom premier ministre démb daan nay addu yëkkati ay kàddu wax ci réew mi bu baax a baax loolu nag nekk loo xam ni ñu bari ci réew mi daan nañ koy rafetlu daal ci kontaan loolu di leen jaajëfal bu baax ci ànd ji ak ñun di leen jox dig daje ba ëllëg incha allah jërë ngeen